tuuti. mooy dañu génn ci élection yi nga def sa campagne en solo. def sa campagne en solo def sa campagne mais li ma ci jaaxal mooy après campagne bi gisuma ñi nga xam ni ñoo bokk ci opposition bi ñu boole la ci seen ay discours c'est-à-dire du sax ay vraiment Bougane sa taxawaay nangam sax dafa mel ni yow muy opposition muy pouvoir amu ci fenn dafa mel ni daal benn genre kenn bëggul la du pouvoir du opposition. alors xam nga te man loolu moo ma ci jaaxal. xam nga léegi dafa am wax ju am solo joo wax. Pape dama nekk un entrepreneur. nangu jàkkaarloog état ne leen li ngeen di def baaxul gëwuma ko. du may de du téere de du ñaan de may suñu borom la. li ma jóg pour Sénégal xaaruma ci kenn ne ma jaajëf kenn tarafatal ay ni xaaruma ko ci ñoom du essence du oto du lenn lu ma suñu borom may lu mu néew am naa yéene def ko ci pour bokk ëllëg ci li nga xam ne danañ wax taarixu Sénégal tey changé nañu lii ci Sénégal bu fekkee ne tey assemblée nationale bu bees bi ña fa nekk bu ñu demee loi yi ñu fay def bokk na ci liy changé Sénégal man satisfaction boobu rek doy na ma kon xaaruma kenn ci ñoom ku ma jaajëfal donte nag bu ñuy waxante dëgg donte nag am na. donte am na c'est-à-dire. am na Lamine Thiam PDS sant na ma. officieusement oui dans un meeting c'était dans un meeting Mamadou Lamine Diallo remercié na ma dans un meeting démb moo ci mujj Baara Dolli Touba daf ma woo ne ma damay wut délégation pour ñëw sant la loolu lañ koy wax damay ñëw pour sant la damay ñëw pour remercier la ma ne ko wallahi azim Mbacké jéggal naa la ko parce que ba ma koy def wutuma ca woon loolu démb moo ci mujj Déthié Fall il m'a appelé au téléphone Khalifa Sall m'a appelé au téléphone également oui après pour remercier mais ñoom ñëpp li ma leen wax suma devoir laa def li ma def lu ma war a def la parce que defuma ko pour kenn je le fais pour le Sénégal et pour la beauté de la démocratie. Ousmane Sonko jotuma ko xëy na amul jot rek mais xeex bi xeexu Sénégal la. est-ce que du li nga fi waxoon booyu Pastef fi moo tax. ci benn audio bu ñu déggoon nga am ko ci doon waxal bàyyi saaga jib ci est-ce que du loolu moo indi problème bi sa diggante ak Ousmane Sonko. parce que audio boobu yow da nga ko authentifié. D'accord foofu nga ci toll non. non je demande si vous l'avez authentifié. D'accord léegi da nga koy assumer wala doo ko assumer. non je demande si vous l'avez. non damay laaj ndax audio boobu da nga koy assumer wala doo ko assumer. non je dis est-ce que vous l'avez authentifié. non bala ma ko su ma jàkkaarloog yow moo gën a gaaw ma ko authentifié. je ne me prononcerai pas si audio boo xam ne man xaw ma la provenance de cet audio am na sax yeneen yu fi génnaat après pour votre information yeneen yu fi génnaat yoo xam ne on m'a attribué ça mais je crois comme li ñuy wax ku boot bukki xaj baw la. mooy mbiru Adji Sarr wala ci yeneen yi mbiru Adji Sarr. non Adji Sarr dafa am ñu ko féetale man bokkuma ci loolu. non mbiru Adji Sarr tudd nañ la ci biñ ci tudd Mamour Diallo. waaw mais bon ña ma ci tudd ñoo ma ca seppi. ok ñoo ma ci tudd ñoo ma ca seppi. kon loolu jarul xóotal. ok ñi ngi dem ci ay élections muy au conseil des collectivités territoriales. ci la ñu jëm. bokk nga ci njëkk a jóg. raxasu ci. lan moo tax loolu. mais d'abord pour cohérent ci suñu programme bii nga xam ne mooy programme gëm sa bopp. te ñu tuddee ko le pacte de confiance. programme bi niroo la programme yi ngay gis gars yi di bind di sànne déedéet programme bi dañ la wax ne la yow sénégalais bi da ngay signer man mi jiite coalition bi ma signé ne li nekk ci programme bi dana nu ko jëfe xam nga loolu c'est un contrat moo tax ñu tuddee ko le pacte de confiance ci biir programme bi dañu wax ne HCCT amul njariñ dañ ko war a tas lañu ko sant ñu jël ko tasaare ko dénk ko ñeneen ñu nekk ci réew mi
ci bànqaas maanaam. beneen chambre lay doon wala yoo xam ne non yeneen entité yoo xam ne am nañu compétence yi. non c'est comme je donne par exemple. waaw ma jox la benn exemple. ANAT. waaw ANAT oui. par exemple. liggéey bi ANAT di def mais ñii dañ leen koy defloo ñu jël ko jox ANAT une partie liggéey bi mu def ko mais autre chose li gën a marrant xam nga au conseil des collectivités locales ñaata lañ ciy def par at 8 milliards 5 8 milliards 5 en 5 ans muy ñaata 45 milliards ma dégg leen ñoom ñu def seen benn point de presse ñu ne ci 5 ans ñu lekk suñu 45 milliards produire nañu 5 rapports yow mus nga gis rapport bi mus nañ la yónnee rapport bi mus ngaa lire lu nekk ci rapport bi mus ngaa gis ku nekk ci presse bi ku lire lu nekk ci rapport bi gis nga pap mais rapport bi xam nga ki ñu koy jox aussi. waaw dama ne. xam nga ki ñu destiné le rapport. ki ñu destiné c'est comme d'autres rapports aussi. ki ñu destiné rapport bi comme dégluwul. ña koy conseiller dégluwul assemblée nationale dégluwul beneen machin bu ñàkk njariñ boobu aussi muy CSE conseil économique social et environnemental dégluwul ñooñu ñëpp yaakaaruma ne collectivité locale au conseil yi ñii lay déglu gis nga lii dama wax ne bërëb la boo xam ne jubluwuñ ci lu dul caser seeni niti politique jubluwuñ ci lu dul paccoo alalu réew mi et ñun loolu gëm sa bopp kenn duñu ci dégg ma dellu si ci li nga doon wax sànq on a 820 conseillers répartis dans ce pays 820 conseillers yooyu ñu am mënoon nañu bokk ci ñiy dem xëccoo conseil économique au conseil des collectivités territoriales mais ñun jàpp nañu ne Sénégal soxlawu ko et yow ci sa bopp boo dégloo Sénégalais yi di nga xam ne Sénégalais yi soxlawuñu loolu nga xam ne moom mooy conseil économique social et environnemental. loolu moo tax nga jàpp ni. moo tax ñu donc jàpp apprécier nga le fait que aussi Wallu ak Yewwi ni duñu participer ci yooyu élection. pour man cohérence la parce que ñu bari ci ñoom wax nañu ne institution boobu amul njariñ kon pour man cohérence la. tout à fait. d'accord alors ñu gis la Bougane li ëpp ci yow. daanaka lépp ay critique la loolu la ñu gën a remarqué. da nga amul ay solution wala da nga jàpp ni rek solution yi dafa war a yem ci ay peinturaat defaraat ay dispensaires yem ci est-ce que jàppuloo ni jot na aussi réew mi nga am xalaat bu baax nga ni lii kat xalaat la partagé ko. waaw mais peinture dispensaire dimbali ay nit moo gën saaga ay nit te ñun dañoo taamu féeteeg ñiy dimbali nit ñi. ñan ñooy saaga nit ñi question bi nga posé. ñan ñooy saaga nit ñi question je dis dama wax sànni rek. boo ko noo ko gisee jàppal ne noonu la dama jàpp ne. man xam nga man ni ma ko gisee mooy dafa mel ni da ngay gaar waale waa Pastef. allahu akbar. ñoom nga bëgg a wax. allahu akbar parce que ñoom la ñuy ji saaga yi ak yooyu je dis. waaw.